Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. nawet bi nag tàmbali nag ñu gis ne nawet bi ba mu tàmbalee ba léegi taw yu bëri daal di wul daanu nag ci diwaan bu Sine Saloum ñi nga xamante ne bii ñoo di baykat yi anam ba ñu koy dundee ak nag li nga xam ne moo di nawet bi lañ ca tàmbalee ji daañu ca dégg Alioune Badara Diop wàññeek ñu ngi daal di naawee nag fu nekk ci diwaan bu Kaolack nangaan na nawet bi nag tax set gi doon nag lu soxal askan wi loolu bokk ca nag ñi nga xam ne ñooy jaay nag ci mbedd mi wàllum nag set googule anam ba ñu koy toppee daañu ca dégg Soxna Ngoone Njaay tontu du forox nag gannaaw ñi nga xamante ne bii ñoo di chauffeur gros porteurs yi daal di génnee nag di fësal seenu naqar président bi nga xamante ne moom nañ ca doon joxoñ baaraamu tuuma di wax ne daal na teggi nombal tànkam ca gaaru ceer boobule moom daal di nay addu di wax ne bu ñu bàyyiwul daal kaddu ya ñu yëkkati daanu leen yóbbu ca yoon daañu ca dégg Cheikh Tidiane Diagne buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko li ci yéene kaay yeeg Seydina Omar Cissé mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di samedi ñaar fukki fan ci weerum juillet atum ñaari junni ñaar fukk ak ñeent njàppalu Basir ñang nañu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca boobu ba nu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi ci jamono nawet la ñu nekk nag weñ yaa ngi mel ni tuli ak mali nag ci dëkk bi lu jëm nag ci wàllum jaayu mbedd nag doon lu soxal askan wi lool rawatina nag ci wàllum set gi nga xamante ne bii war nañ ko caa saytu war nañ ko itamit nag nemmeeku di ëpp nag seenu jaay yooyu le ba gis ne ab weñ du ko daal di mbiw wala weñ nag du ca daal di daanu taxaw seetlu gi ci wàllum set googulee ka Soxna Ngoone Njaay. ni mu amee ay ñam yu ñu mën a raxas noone itam la amee ñam yoo xamee ne deesu ko raxas ñu gis ne salte beeg weñ yi bari na lool ci jamonoy nawet bi ñu nekk nii te it jaayum lekk mbedd maa ngi ne xuus ci dëkk bi lu ni mel nag moo waral ñu daal di jege ji lenn ci ay jaaykat ngir sànni gët ci anam ya ñuy defee seenug njaay maire bii di maire Fatim Sourang moom nag ci njaayum mburoog njaayum café ca la yëngatu. waaye nag dañuy ëpp bu ñu raxasee dañuy def eau de javel ak omo ba pare nga raxas ba mu set nga muur daal di fa ci sam néeg bañ leen laal ko sa tarmuus nga toqal si eau de javel raxas ba mu set waaw nga denc ndax biir moom duñ ko raxas te café duñ ko raxasaat kon da ngay salvise man sama liggéey sax bañ naa ba du ma ko wëccee xale yi heure bi moom du ma ko bàyyee xale yi. kii di Cheikh Baye ñu fekk ko ca wet ba mu téye kaasu kafem moom nag ma ngay mel ni kuy dëggal ne jamono ji saa buy jënd lii di ndekki wala café civilisation ngu ko koy jaay bokk na ca la muy njëkk a xool. maire ba may jaay café vraiment moom café moom mooy loolu waaw sax na neex na si man waaw man moom vraiment du ma sànni sama xaalis fu may jënd di continuer di fa jënd fekk dafa am comme ni ñu koy waxee civilisation moo. ca wet ga moom maire Siga di ab jaaykatu beñe ma nga ñuy dikkal ca matukaay ya nga xamee ne moom lay faral di jël lépp nag ngir daal di mën a moytandiku wàllum salte beeg weñ yu bari yi. waaw njaam weñ moom da ngay defar rek man maa ngi sama ñaari gutu ndox laa teg duy bu ma paree nii dama raxas ba mu set samay bagage teg waaw bu ma lakkee sama beñ yi dama jël sama muurekaay muur bu may lakk yi damay muur bu ma paree raxas sama bagage ba mu set ma teg waaw ngir weñ yi bari nañ foog nga jël sama matuwaay daal moom mën a baax. waaw di jaay di uppaale. waaw di uppaale rek di upp waaw weñ moom xam nga ne moom bu ne lay dal. suñu yaay ji ñu dajeel moom di sàkku rek ñu nëbbal ko turam mu ne nag bu ñu bëggee mucc ci jàngoro yi nga xamee ne dinay feeñ jamonoy nawet ala foog itam ñu jiital wàllum set gi moo xam ña ca kër ga di togg wa ilaa itam ñiy jaay ci mbedd mi. man de affaire yi njaay lekk yi moom nay set na nga ko defar ba mu set nga wut sa morso muur wut sa eau de javel di suy ak sa xorom boobu eau de javel nga def sa xorom suy ci. daa mel ni xorom pexe la de. xorom pexe la xam nga eau de javel mën naa am sax nga am lay ne mën ma ko jënd waaye xorom moom yomb na boo gëndee muusu juróomi dërëm mën nga cee suy lu mal juróomi fan mbaa fukki fan te baax na ci weñ yi. ne naam sax day waxtu wi bu ñu ca àggaan ñiy saytu wàllum njaay meeg wàllum cet gi dañu daan dugg ci dëkk bi ndax ma ngay am waaw wala déet li wér te wóor mooy ne li ëpp ci jaaykat ya ñu waxtaanal nee nañu ñoom nag ñoo njëkk a contrôlé
moomale seen bopp. ci wàllum set googule sax nag la ñuy desandi ñi nga xam ne ñoo di jaaykat yi ñu ngay xamle naka matuwaay yi nga xamante ne bii dañu koy jël si seen jaay yooyu le ba gis ne it tamit nag set gu wér daal la ñuy daal di am ba mun a jaay it tamit nag seen clients yi ndax nag set doon na lu am solo it tamit nag ci dundu doomu aadama seen kàddu ci waxukaay yi soxna Ngoné Ndiaye. waaw set parce que xel tamit mooy lekk. waaw nu ko mënti demee moom bu fekkee comment dire bu fekkee da ngaa salte moom mooy loolu lekk bi neex waaw du jàll. ma xëy seet bala maa def dara damay muur sama paan teg fee bale ba mu set ma wis sama ordre sewel fi may jaayee parce que mburu ban bi dama koy muur ba ndis tax du xam ne mburoone ci paan bi damay laaj rek xam ne mburoone ci paan bi ndax biir duñ ko raxas du ci xas du ko jeex ba tax man xaaroo ko mu contrôler man bañ naa ba lekk nawet sax dama koy taamu waaye bu nawet ñëwee moom lekk sew yi pare naa si. par rapport ak liggéey bi lan mooy seen matukaay yi ngeen di jël. gis nga ko ni may lakk nii ba ñu ne gis nga may ubbe mbaax si wala ga da upp waaw ma tëj waaw bu may lakk itam sama bus laa yore bu ma sottee upp waaw si bool bi daal di tëj waaw dina jël sama matuwaay daal ba mu set waaw kay waaw di raxas waaw ordre sel bi raxas ba mu set sama ordre sel a ngi nii sama ñaari butéelu ndox a ngi nii ma pare damay raxas samay bagage ba mu set ma teg ci naaj bi. kon daal ñiy jaay ak ñiy togg ci kër yi yëpp war nañu jël seen i matuwaay. ñëpp ko war a am ndax lu set moom ñëpp ko war a def ay biir daw ak yooyu yëpp nawet lay génn kon nag booy defar nga def sa xorom boo amul xorom nga def sa ordre sel wut sa morsa bu set di muur booy toog it ngay raxas ba mu set di bale. bàyyeekoo ci wàllum set gi nag dem ci wàllum nawet beek mbay mi nawetu ren ji nag tàmbali waaye yéex lool naka la ñu ca nemmeeku yenn nag ci diwaan yi ci Sine Saloum baykat yi nag ci nawet bi nag anam bi nga xamante ne bii moom nañu tàmbalee seen bay waaye tamit nag yenn ci jiw yi nga xamante ne bii tàmbali nañ ko jiw te itam nag anam ba ñu ko gisee lu jëm nag ci wàllum engrais bi it tamit nag na mu daal di tëddee àdduna ñu ca ci waxukaayu Alioune Badara Diop. ñu nemmeeku nag ndorte nawet bi ci gox yu bare bari nekk ci doon bu Saloum donte sax nag jot nañ nemmeeku benn tardement ci wàllum taw bi Mor Lay Dramé mu mel nag ab baykat la. waaw alhamdulilah vraiment xaw na ñoo am ndox yéex a am ndox mi ni mu ñëwee nii baax na maanaam dernière taw yi moom baax na lépp lu si waay ji rek sax na c'est-à-dire ñi jiwoon nag ca taw bu njëkk ba ñooñu moom premier jour bi sax na mais deuxième jour bi moom am na manquant dëgg sax génnul waaw am na ñoo xam ne sax dañoo mujj jiyaat mooy taw bi mu njëkk taw noonu juste après tabaski bi mais taw yii nii muy taw nii képp ku si ji rek lu si waay ji rek bu fekkee jiwu ba baax na alhamdulilah sax na waaw dugub ji alhamdulilah vraiment ñi far woon ñëpp génn na ji ci tooy bi aussi ko xam limite bi maanaam konk gi kii bi muy dugg noonu nombre de centimètres yi muy dugg aussi yëpp sax na. fekk ko nag ci toolu mboqam mu àddu nag ci li nga xamante ni mu wàllum engrais bi mu jàpp ni am na lu ñëw wante nag am na loo xamante tamit ñëwagul bu ci mel ni engrais bi war a jëm ci mboq yi ak dugub yi. waaw mboq bi aussi la même chose ji nga ko suma toolu mboq laa nekk nii. waaw engrais gerte bi de moom joxe nañ ko. maanaam Nioro commune joxe nañ engrais gerte bi maanaam engrais 100 kilos yu ne am na ñaari saakoy engrais ci gerte gi mais dugub ji joxe guñ ko mboq mi joxe guñ ko xam naa nag li gën fi mu ne nii moom dañ war a gaaw joxe engrais mboq bi parce que mboq moom boo ko jiyee bu amee 10 jours te engrais woo ko rek commencé na perdal 15 jours moom boo yeboo nga labourer ko jaar mais war nañu dimbalee béykat yi vraiment ci engrais mboq bi ñu gaaw ko génnee. jamono juñ toll nag nemmeeku baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di béykat yi nekk ci Saloum am nag mbégte contentement ci taw bu bëri bi nga xamante ni gis nañu ko ci ay jamono ñu toll lii nag mënees na jàpp nag xel mu dal dong la jur rax ci dolli nag di rafet lu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xamante ni état bi def na ko ci wàllum séddale semence bi nga xamante ni atum ren bi li am na coppite gu bare bari. Cheikh Baye Thiam nag doon baykat ca diwaan bu Nioro àdduna ci nag fi ñu toll nag ci wàllum mbay mi ci jamono jile lu jëm ci wàllum gerte gi ak mboq mi nga xam ne sax moom ca lay yëngu kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop. ñun de ñu ngi ci njibi ñu ngi ci jiwu gerte bi waaw ñu ngi ci jiwu gerte bi nawet moom mu ngi avancé bu baax macha allah waaw su na si ji nañ ba pare waaw sax na alhamdulilah waaw commencé na di màgg ndànk waaw taw bi mu ngi tawagul taw yenn taw yu rëy yooyu waaye wax dëgg yàlla li muy taw nii mu ngi saxal gàncax gi macha allah waaw xam nga gerte gi moom taw bi moo desoon a tooy trop moo tax mu xaw a yéex mais ba ñu tàmbalee ba léegi depuis tabaski bu fekkoon ne suuf si tooy na moom pare woon nañ gerte mais ba léegi nii li taw bi xaw a retard moo tax ba léegi pareeguñu mais daal léegi tey ñu pare incha allah ne maa ngi romb yenn tool yoo xam ne ji nañ seen gerte mais dafa soree trop parce que bañ koy ji ndox mi doyul xam naa moo waral mu xaw a soree xam nga booy ji moom bu suuf si tooyul trop après mën na ci feeñ ci gàncax gi ba nga xam ne nii day soree day am yenn yu nëpp ci biir waaw jamono ji moom alhamdulilah yaakaar am na waaw parce que
waaw ñun moom dëgg-dëgg jot nañ nguur gi li ñuy jox mais li ñuy jox moom buñ ko xaaroon parce que duñ am nuñ ko soxlaa parce que 200 kilos lañ lay jox 200 kilos benn hectare la boo ko xoolee doyul de wax dëgg yàlla bu doon moom la ñuy xaar moom dina manqué lu bari parce que man damay bay ay hectares yu bari ci gerte engrais bi ba léegi hectare boobu ñu bind 200 kilos yooyu ñu bind lañ pare pour jox ñu 4 saako engrais waaw maa ngi doon xool sax nu may def ba gën a am engrais parce que loolu moom benn hectare la mën te kuy bay ci hectare yu bari liñ ma wax daal ne lañ may jox dëgg-dëgg doyuma satisfaire ma ci engrais suñu sañoon moom at yi ñëw ñu gën ko yokk man sax dama ci amoon xalaat comme ni nga xam ne moom la ñuy def ciment ak yooyu bu ko defee buñ ko subventionné dañ koy teg ci seko bi lu baykat soxla rek ñëw ne ñu ne la ñaata nga soxla nga ne temps ñu jox la mooy doon gën a jàppani daal ci ñun parce que li ñuy jox après dañuy dem di jënd engrais bu cher te daanaka li ñuy def ci nawet bi yëpp daanaka kon duñ ko mun di gagné moo tax ñu ngi ñaan daal buñ ko mënoon subventionné teg ko ci marché bi koo xam ne lépp loo soxla rek nga ñëw ne nangam laa soxla ñu jaay la nga dem mën a def sa tool boobaa mbir mi dina gën a mën a avancé daal incha allah. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew ñu dem ca beneen pa xibaar gannaaw nag ba chauffeur gros porteur yi nag génnoon di sàkku nag seenub njiitu gare routière boobule daal di tekki nombal tànk moom mi nga xam ne nag moo di président gare routière boobule daal dina leen di tontu àdduna ci lépp loo xamante ne bii doonoon nag kaddu te chauffeur yooyu le ñu tegoon ko ci ndoddam ci micro Cheikh Tidiane Diagne. coow li di wéy fi nga xamante ne moom moo di ci garage gros porteur yi nekk ci diwaanu Kaolack dox ci diggante chauffeur yi ak ki nga xamante ne moo di président gare routière bi di Cheikh Ndiaye gannaaw bi chauffeur yi daal di génnee ne dañoo bëgg mu daal di jógee ci bopp kuréel gi ba mu seetwee ci maanaam organiser ay élections yu leer nañ ndax app bi jot na moom nag daal nay amal jano ak taskatu xibaar yi indi ay leeral ci kàddu yooyu nga xamante ne ay ñooñu Baye Nges Diagne ñoom ñoo ko yëkkati woon mu ne dara amu ci. ñi ngi wax ay wax yoo xamante ne bi ak li am du benn parce que su fekkee yow benn organisation boo xamante ne bi dina am te amoo ca carte membre ko jiwa participation ci contribution ba ñuy def amoo carte membre amoo droit wax fa nit ki nag su demee bay wax naan mandat jeex te yow xamoo règlement intérieur xamoo kañ la def ensemble général le secrétaire général bi ñu ko falee ak léegi yàggu dañuy def renouvellement tas bureau bi lépp même man Cheikh Ndiaye wàccee leen ma ngeen falaat yéen ko leen neex mais chauffeur ñoo d'accord ci loolu ni ma léegi kon defaraat bureau bi ñoom ñëpp ñu ngi toog fii lañ ko defoon booy wax ci loo xam ba ñuy def réunion fekk woo bañ sañ nga am di wax ci turu regroupement chauffeur yi daal di àddu tamit ci jafe-jafe bi nga xamante ne ñu ngi koy jànkuwanteel ngir yëpp seen i bagage ndax gis nañu ne ay étranger ñooy bàyyeekoo ci seen i réew ñëw file liggéey bi ñu war a def ñoom ñu def ko loolu it indi nañ ci ay leeral ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci regroupement bi Baba Diaw ñun ñi nga xam ne ñoo seq regroupement bi moo am benn parti bu génn commencé critiquer di laaj affaire gestion on peut dire mais ñoo xamante ni bokkuñu suñu gestion vraiment waruñ ko mën a xam ñooñu dañoo bokk ci regroupement bi ay éléments la yoo xam ne ñoom xamuñu fu ñu bokk Baye Niass boobu musul jënd suñ carte membre musul participer assemblée générale musu cee ñëw ñu ne nag gaynde gu déggul jàtt du sëlmal lii nag moo tax ñu ne Baye Nges Diagne dañoo bëgg mu daal di dakal kaddu yi nga xamante ne mu ngi koy yëkkati lu ko may dinañ ko yóbbu fi nga xamante ne foofu la mbaxana doonee benn président regroupement bi Cheikh Ndiaye bi nga xamante ne nag moom la ñu tuumaal ci mbir mi bi ñu ko laajee kañ lay organiser ay élections yoo xamante ne dina dëppoo ak jamono lii la ci tontu. le mandat reste 1 an et quelque donc on peut pas commencer de parler avec problème élection non man depuis ñaari mandat ngi nii ma ne xale yi damaa bëgg ma encadré ngeen jël sama place avant mandat bi egg sax boog ma xamal la xale yi ku ci taxaw man nga doy ma jox la encadré xale yi ku ma ci woon farata jub mais nag ku yaakaar damay sànni regroupement bi da ngay na sa bopp de regroupement bi sànni ma ko tey sànni ma ko ëllëg. Cheikh Ndiaye président regroupement chauffeur gros porteur yi fekk baax fii ci diwaanu Kaolack ne nag jamono ji ñoom li ñu bëgg mooy ñu fexe ba seen secteur bi lee dal di bokk ci secteur yi ñu gën a ràññee maanaam développé lii nag xaaruñ ci Masamba wala Mademba te itam benn wax du leen xoxotal la. moom Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo di président chauffeur gros porteur yi nag ci diwaan bu Kaolack sax mu ngay daal di addu ci anamu nag wàllum li nga xamante ne moo di yebbu oto yooyu lee ak tam nag diggante oto Gambie ak oto Sénégal yi lëkkaloo bi nga xam ne moo am seen diggante ba tax nag wàllum transport doon lu ratax kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Diagne. boo dégg ma wax la boo demee ci tableau syndicat fi ñuy wax syndicat am na tableau boo xam depuis 15 ans mi ngi existé ku bëgg a daw Gambie fa ngay bindu oto Gambie bu ñëw Sénégal bëgg a dem Gambie fa lay rangee moom tam bu tuuram jotee mu sardi dem Gambie mais ñoom ci seen wax comme li ñu expliqué mooy Gambien yi fii yëpp non si Gambien bi ñoo dem fa ñuy rangee mu taxaw fa fukki fan bu tuuram ñëwee du ko sardi te convention bi may ko lool kon da ngay dugg ci domaine boo xamuloo ko da ngaa dugg ci domaine boo xamut convention Sénégal Gambie les deux ministres de l'intérieur ñoo
ko signé mi accord baa ngi fi ak man oto Gambie am na droit ñëw Sénégal saa de fii Sénégal dem Gambie oto Sénégal am na droit dem Gambie saa de fa indi Sénégal mais oto Gambie boo demee ci tableau Gambie ba tuuram jot mu war a sàddi ay quelques personnes yoo xam duñu ay chauffeur duñu ay responsable baare ko coow la bu demee Gambie nu muy dem ñoom ñii ku ci dem Gambie Gambie yi créé la te xam nga Sénégal li muy tolloo ko su néew Gambie duñu ko maye gis nañ fii accident problème malien bi oto bi ñu fi lakkoon ñaata oto Sénégal lañu nga xam nañ ko y a plus de 100 et quelques kilomètres Sénégal lañu lakk parce que la moo gën lii mooy dugg ci domaine boo xamul tableau Gambie mu su fee ñàkk a jógee ku bëgg a daw bànj demal nga bind que Alla Diop mi yor tableau ba ñemewul benn chauffeur Sénégal dem di ko bind ba ñëwul a bind wala dinaa ko yëg man su ma ko yëgee faj ko loolu moom dama leen koy leeral chauffeur bu fa dem bindu nga di ko bind du la bind ñemewu ko parce que mosu ko def te yaakaar du ko def d'accord mais ñoom ñu ne tamit yéen da ngeen toogee ci boppu regroupement ba léegi maanaam défendre leen intérêt chauffeur yi. loolu nañ laaj chauffeur si kooku man en tant que président nañ laaj chauffeur si taxaw nii kenn mus si am problème ma wala nga kenn ci sabité te lijjantiwuñ chauffeur si dëkkul Kaolack sax bopp ñu ngi intervenir ci ñoom parce que regroupement du question regroupement bi rek chauffeur regroupement rek ngay defar intervention parce que man chauffeur day am problème ndar ñu ma président ndar ba mu lijjanti ko kon booy def intervention di nga def intervention ci sa regroupement di nga def intervention ci chauffeur boo xam sax dëkku fi Baba Diaw nag bokk ci bureau regroupement chauffeur gros porteur yi le ci diwaan bu Kaolack nag mu ngay xamle ne bu Baye Niass Diagne ak ñi nga xam ne ñoo di ay àndandoom nag bu ñu bàyyiwul tuuma yi nga xamante ne bii ñu ngi koy tekk seen ndoddu daañu leen yóbbu ca yoon kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne. xam nga lii indi bit bi tey dañoo taxaw pour dénoncer ko il ne fait pas partie de ce regroupement bokku ci tey jii bu ñu woote woon assemblée générale xëy na moom mu ngi am ñu muy korop pour mu bëgg a doon président mais il n'est pas membre suñu woote woon assemblée générale du ñëw parce que amul carte de membre premier mandat wu Cheikh Ndiaye ci la duggoon ci regroupement bi année boobu ñu jël ko jox ko 50 cartes de membre mu ne da koy yóbbu Gambie jaay ko ay chauffeurs yu yaran ko 50 cartes de membre yooyu ba léegi xaalis boobu kenn xamul fu mu dugg indiwu ci benn 1000 francs suñu neexoon ñu porté ko plainte bàyyi nañu bàyyi li mu nekk du dëgg du yoon wër na yàlla yàq moo ko tax a jóg booy yëpp xam nañu da ngeen koy porté plainte mais su arrêté wul foofu lañ jëm ak moom devant la police dañ koy porté plainte parce que xoolal yow naka nga mën a jëlee xaalis boo xamante ni moomuloo ko yow kenn 50 cartes de membre ñu jox la ko nga ne ko fafet jaay ko gisuñu xaalis ba léegi yow léegi laajuñ la ko fitnaaluñ la léegi yow nga ñëw bëgg ñëw fitnaal di jéem a yàq mais c'est du n'importe quoi nañ waxante dëgg te moom dafay wax ci ay points yoo xam ne xamul ci lu bëri gis nga oto Gambie am na droit chargé fii Sénégal yóbbu ko Gambie suñu oto yi booy yi dañuy dem ba Gambie di fa chargé mangoog lu ne di ko indi fii mais li ñuy aaye mooy oto Gambie chargé fii Sénégal wàccee ko Sénégal parce que boo demee Gambie oto Sénégal ñemu faa chargé wàccee ko biir Gambie mais yéen est-ce que gestion bi baax na ñoom ñu koy jël gestion bi amul benn problème benn yi nekk ni chauffeur yi fii lépp a baax moom mooy wër di wax di yàq nan la baaxee amul lenn ban défaut moom la chauffeur yi signalé moom li ko tax a jóg yàq la tout ko ñun de yàq lañ gis ne moo ko tax a jóg parce que li muy wax dara amu ci gestion bi baaxul gestion bi fan la fàtte kii mu ngi ci 3e mandat yoo xamante ni chaque mandat day wax ne day bàyyi day démissionné ñun ñëpp chauffeur yi yëpp a ko naan mu doo dem yaa ñu fi doy yow assisté nga loolu ba tey mais oto yi ni ñuy gaaree di fay mairie par exemple est-ce que loolu jaadu na benn ak toilette yi ñu wax ne effectivement oto yi gaaree di fay mairie bon ci ñun jaaduwul parce que mënuñ ko bañ parce que amuñu garage actuellement pas mal d'années ñuy toog ak préfet gouverneur ku nekk di solliciter problème mu garage demoon nañ fi ba préfet joxoon ñu benn piste bu nekk fi booru camp militaire mais mujjul abouti dañ ko mujj nangu wàcc ñun ñu bàyyeekoo ci diwaan bu Kaolack nangaan teer ji ca diwaan bu Ndar Géej askan way yeewoo nag ca diwaan bu Punjum nag génnoon amal nag seenu pa doxu pa ñaxtu la ko undu daal mooy ne nañu deskos ak kilifa yëfayte ca diwaan ba nga xam ne daal ñoo bëgg a jël lu tollu daal ci téeméer ak juróom fukki hectare ci seen suuf sa te ñoom nee na ñu mbir moomu lee du ca dal ñu teewlu ci Bara Diop. ci mbooloo mu takku lañu daal di génn góor jigéen mag ba ci ndaw rango ay morso yu xonq di fësal seen ñëq-ñëq xool ñuy population yi dëkkee ci Punjum ak gi ngalax pël lu ñuy naqarlu mooy autorités yi nar a foqar ci ñoom lu toll ci 150 hectares loolu lii ñu daal di xamle ne duñu ko nangu ba mukk chef de village bu Punjum daal di yore seen kaddu. maa ñëwoon tey ànd ak sama population doon manifester suñu mécontentement sur loo xamante ne dañuy wax ni dañuy waroon installer 150 hectares ngi gëlax des ko suñu fi war a ñëw mairie avec la population de Punjum et de ngi gëlax ñëwuñu nag ils nous ont forcé donc le rendez-vous mais n'empêche que population bi yëpp génn nañu pour manifester seen mécontentement tey duñu leen di xamal nag lu ñu ko jaral rek jaral nañu ko population bi lu ñu ko jaral nañu ko parce que lii ñoom ñu daal di xamle ne depuis ci atum 2008 lu nu mel doon na fi am waaye ba nëg ni sàkkuñu ci benn saafara. depuis 2008 la ñu ñëw fii def fi benn réunion booba maa ngi ñaanal sama mag Baye Mama Dieng moo fi nekkoon chef du village ñu ñëw def fa réunion Abdou Fattah il était présent suñu mbokku pël yi tey nag nekk fi waaye doomu ngi fi suñu mbokk Gelax pël yi ñu ngi fi taxaw parce que ñaari village la concerné muy Gelax pël ak Punjum si zone boobu la ñëw kon seen taxawaay tey kontaan nañu fi loolu xeex bi nag
nag commencé nañu ko waaw mu mel ne nag tey autorités yi ñu joxoon sur le plan de la justice gisuñu leen waaye nag ñu ngi leen di xaar bés bu ñu joxaay rendez-vous yéen ñëpp da ngeen ko dégg yéen ñëpp na ngeen mobiliser waat ñëwaat na ëpp lii. ñoom ñu xamle ne suuf si la seeni ay suuf la seeni ay maam sanc ko seeni ay dëkkuwaay ak seeni jàkk lépp daal di ciy nekk naka lañu ko bëgg a moomale yeneen i village muy Njalaxaar wolof ak ngi Ngalax wolof tax nañu daal di xamle ne même ci PV bi ñu yoroon ci seen mbir moomule ñaari dëkk yooyu lañ ci mentionné. Que même sur les papiers il a été écrit que la délibération est sur ngi Ngalax wolof et Njalaxaar wolof. ñuy xamle ne seen bakkan lañu ci teg bu autorité yi nekk ci diwaanu ko gàndang teggul seen tànk Saint-Louis Alfayda FM Bara Diop. ñu bàyyeekoo fa nag teddi ji ca Mbuurkat askan wa nag di jooytu ngir daal njiitum réew mi jàppale leen nag ci seen bërëb yooyu li nga xam ne tàmbali nañ koo tabax ngir ñu daal di koy yeggali daal faw ndigal la jipp ngir ñu daal di koy jot loolu daal doon mbir moo xamante ne bi ñoom ñu nga koy daal di jooytu mu di askan wa yeewoo foofule ca Mbuurkat ñi nga xam ne nag ñoo di collectif bu Mbuurkat addu nañu ca mbir ma ñu teewlu leen seen i kàddu. beneen décret dafa génn ci kaw loolu ñu tuddee ko ville nouvelle décret boobu tey impacté population Mbuurkat ndax dégg nañ ci ay jafe-jafe yu foofu am te ñun suñu côté bii nga xamante ne bii fii la ñu nekk amul benn jafe-jafe ñuy ñaan le président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu lever ñu sunu suspension bi ndax ñi fi am terrain ñu ngi fi jaaxle lool ñii jot nag ñii jotuñu day andi frustration boo xamante ni frustration bu metti la ndax fi ñu toll nii am na ñu bëri ñoo xamante ni bii tey jii fii ñu taxaw ni seen terrain yaa ngi fii te jotaguñu seen i këyit am ñoo xamante ni bii tey jii sumboon nañu seen i tabax dale néeg mu des saal te tey jii ba tey mënuñoo fexe ba mën a yeggale tabax boobu bu yàlla ji tawee ñooñu dinañu am problème yu jéggi dayoo kon dañuy ñaan vraiment ñu jàppale ñu lever ñu suspension bi ci fan yi ñu weesu nag aussi yónnee woon na benn comité ad hoc mu jukkee Dakar ñëw fi bi ñu ñëwee invité woon nañ collectif bi dem vraiment ñu déglu suñuy xalaat taataan lépp vraiment déglu ñu loolu ñu ngi jaajëfal comité ad hoc bi ñëwoon yëpp ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax bi ñu ñëwee aussi jël nañu information yi nekk ci site bi le lendemain ñëw nañ ci site bi aussi xool site bi def visite de site ànd ak ñun ñu dugg ci site bi dem ba nouvelle ville presque 15 heures lañ fi génnee loolu yëpp nag vraiment ñu ngi ci sant président de la république ci vigilance bi nga xamante ni bii def na ko waaye it ci ñëw saytuwaat liggéey bi ci ñëw xoolaat liggéey bi loolu yëpp vraiment am na ci. mais liñ si bëggoon wax di ko lancer appel au président de la république di ko féliciter si mesures yi mu jël parce que dafa wax ni dafa bëgg Thiès waa yëpp ñu delloo leen suuf si nga xam ne ñoom ñoo ko moom ñoom ñëpp ak sénégalais yi waaye dafa am mesures yoo xam ne da koo jël ñu koy ñaan mu tegg ci loxoom mooy mesure bi nga xamante ni dafa interdire nit ñi ñu tabax parce que boo duggee Mbuurkat nga xamante ni ñoo doon xeex ay ati at am na ñoo xamante ni comme ni ko sama frère Cissé waxee dañoo tabax bay waaju dëkk wala sax ba dëkk tey bu ñu tegee benn brique ñu ne leen arrêté leen waa Descos ñu arrêté leen loolu nag vraiment dafa plongé Mbuurkat si insécurité bu mag a mag parce que ñi ngi jëm si nawet moo tax ñu bëgg président de la république ñu koy ñaan Mbuurkat mu séparé kook nouvelle ville lépp loo xamante ni ZET la wala ZAR la mu delloo ko waa Mbuurkat ak service technique ñu mën koo gérer pour loolu mu bañ a nekk ak problème parce que bu ñu boolee dossier bi rek boo moytu affaire mën na yàgg. Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo ñu dem ca beneenu ba xibaar ca bés bi ñu doon amal ñaanu tam xarit bi nag foofu li nga xam ne moo di ca Medinatul Jeylaani ki nga xam ne nag moo di Cheikh Ibrahima Diallo nag di xalif ci Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo yëkkati na fa ay kaddu ci nag di xamle projet bi nga xamante ne bii dëgmal nañu ko foofu li ca Medinatul Jeylaani di daal ngir jëmbat fa ay garab def ko mu doon ville verte waaye itam naka fexe ba génnee fa lépp loo xamante ne bii mbalit la daal di setal diwaan ba kàddoom la ñu cay teewlu. dama am benn xalaat ma bëgg man ak yéen ñu bokk jëmmal ko te mën nañ ko mooy Medinatu Jeylaan dama bëgg ñu samp ko ba lépp nekk ay garab fépp foo taxaw fu taalibe taxaw ci gàmmu ci ziyaare mu taxaw ci ron garab loolu nag man ak yéen ñoo koy def mooy Madinatul Jeylaani ville verte Madinatu Jeylaani ville verte benn taalibe benn garab loolu laa leen sas benn taalibe bu nekk benn garab le dimanche 4 août incha allah bëgg naa taalibe yi soppe yi xarit yi ñëpp daje fi li commencé ci bunt bi ba ci jumaa ji ñu def ko ay garab li commencé ci lu wër jumaa ji ñu def ci ay garab fi sëriñ bi tëdd xorom la am ñu wut ay pot de fleurs yu rafet def ko mu wër fa ba bërëb bi naat mën ngeen ko sama yéene la sama projet la boo xam ne bëgg naa fii ba juróomi at ñu fexe ba Madinatu Jeylaani nekk dëkk boo xam ne dëkk bu verte la dootuñu am jafe-jafe bâche dootuñu am jafe-jafe xorom dootuñu am jafe-jafe dara dëkk bii ñun ñoo koy defar liñ koy defaree cherul
du ay kër yu rafet rek déedéet du ay taax du ay étage nañ ko defar environnement bi ñu defar ko ba mu baax ñu def Medinatu Jeylaani 0 déchet nga xam ne dootoo wër ci mbedd bi gis fi mbuus wala mbalit wala dara mën nañ ko loolu laa bëgg ñu def ko Cheikh Mouhidine boo duggee ci biir këram lépp gazon la ko def ku bëggoon lu verte la ku bëggoon garab la ku bëggoon lu naat la kon maa ngi leen di ñaan yéen taalibe yi di leen jox rendez-vous incha allah dimanche le 4 août mooy Medinatu Jeylaani ville verte Medinatu Jeylaani 0 déchet benn taalibe benn garab leer na benn taalibe benn garab. ci benn taalibe benn garab googulee sax nag ca wayulu kàddoo moom Cheikh Ibrahima Diallo mu nga cay xam ne daal ne projet boobule du projet nguur wala mu laale lenn loo xamante ne bii wàllum politique la waaye projet la boo xamante ne bii dañ koy def ngir daal di jëmbat ay garab waaye gën a suqali waaye taaral it tamit nag Medinatul Jeylaani wayulu kàddoom lañu cay teewlu. li ma wax léegi nag mooy Medinatu Jeylaani ville verte Medinatu Jeylaani 0 déchet bugguma ñu demee njort bugguma ñu demee bàkkaat naan sëñ bi est-ce que du nangam ak nangam ay projet nangam la indi nguur ak yooyu déedéet lii sama xalaat la ville verte kenn moomu ko état moomu ko nguur moomu ko ñëpp a ci bokk yam leer na 0 déchet kenn moomu ko ku nekk sa kër war ngaa fexe ba tilim du fa des lii rek moo ma wax loo Medinatu Jeylaani 0 déchet wala Medinatu Jeylaani ville verte du projet bu ma réew jox pour ma appliquer ko fii du lu ma nguur jox pour ma appliquer ko fii sama yéene la man ak yéen taalibe yi yéene bi sëriñ bi amoon ci dëkk bi ñu motal ko ak sago maa ngi leen di jéggalu maa ngi leen di baalu àq wutagum naa ñaar téeméeru ay garab mi ngi nii ci wetu jumaa ji ngir waajal bés boobu incha allah yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bismillahi rahmaani rahim allahumma anta al awadiyu al qadimu Indeed life is a school dundu bi jàng la ca wéyalu roman bi nag di vol de nuit si seen rubrique jàngandoo ak Ndeye Fatou Cissé. c'est-à-dire que bindum roman bi Saint-Exupéry dafa inspiré wu sur la règle des 3 unités. ñu dooroon ko kon samedi ji ñu weesu ni ak tënk ci roman bii di vol de nuit tey ñaar fukki fan ci weeru juillet 2024 seen rubrique jàngandoo ci beneen anam di tëj chapitre bi nga xam ne nag mi ngi ko ubbi woon te doon ci gunge ndongo yu classe 3e secondaire te war a def examen bii di BFM. vol de nuit cadre bi cadre Amérique du Sud la comme moom dafa bëggoon delloo njukkal pilote yi parce que moom xam na métier pilote xam na ne métier pilote métier bu dangereux la xam na ne métier bu demande beaucoup de sacrifice la moom boo ko taxoon mu tànn cadre bu compliqué c'est-à-dire que bindum roman bi Saint-Exupéry dafa inspiré wu sur la règle des 3 unités règle boo xam ne agent moom la ñu doon bindee les pièces de théâtre tragique classique unité de lieu unité de temps ak unité d'action dafay nuroog fait divers lan mooy histoire bi. li ni mel ñu di ci ànd ak professeur de lettres modernes bii di monsieur Mamadou Dia di jàngale ci semma aussi mu Diouf bu Kaolack moom ak yéen ñu nekk kon ci déglu gi ñu leen di wax dal leen ak jàmm. ñett pilote dañoo war a jóge ñett lieux yi différents premier lieu bi mooy Chili deuxième lieu bi mooy Patagonie ñetteel lieu bi mooy Paraguay ñoom ñett ñëpp dañoo war a dem Buenos Aires mooy capitale Argentine foofu leen di xaar seen chef rivière parce que foofu la war a dajale courrier bi pour mën a yóbbu courrier bi en Europe léegi boo gisee ñi tànnoon avion période boobu noonu parce que dañoo constaté woon ne oto ak train moo ko doon def liggéey boobu mais dafa yéex léegi nag ñi tànn avion pour liggéey bi gën a mën a gaaw léegi nag premier pilote bi pèlerin moom moo jógee Chili moom si yoonam mu dajeek benn ouragan mais heureusement mu am chance génn ci mu ñëw nettali li mu daj pension chef rivière deuxième pilote bi muy Fabien moom amul chance bi pèlerin am parce que moom également rencontré même cyclone bi mais xam nga rek ñoom comme ñoom dañoo am volonté am courage ragaluñ dara bu continuer chemin woo nañ ko plusieurs rappelé ko pour mu dellusi mais xam ak courage moom dafa bëggoon accomplir vaille que vaille mission bi ñu ko dénk ko bi mais malheureusement bon affaire bi metti ba finalement avion bi dafa daanu après mu disparaître ndeysaan jabar ji toog lu yàgg xaar ko dem si bureau yi dem toog lu xaar finalement ñu informé ko ne que jëkkër ji finalement avion bi dafa ñu daanu d'ailleurs sax c'est la première occasion li ñu gis a gis rivière boo xam sax xol bi dafa dëgër éprouvé vraiment de la pitié mu yërëm ndaw si quoi léegi ñetteelu avion bi moom ñetteelu mooy buy jógee Paraguay moom si roman bi personnage bi amul tur bon boo gisee amul tur mooy peut-être du bon comme ñeer li ñu daj moom daju ko xam naa comme deful effort bu rëy moom moo tax
auteur bi bëgg koo jox tur quoi. après mu am na quatrième avion bi moom moo waroon départ Europe moom nag ba mu départ nag tuuti ak un léger retard bi li ko lié moom mooy accident bi famille am donc ci ginnaaw histoire bu simple boobu mu ngi nuroog fait divers loo xam ne dañ koy raconter même dans un journal leçon de vie la ñu Saint-Exupéry bëgg a jox wax naa ko léegi moom dafa bëggoon delloo njukkal pilote yi njëkk commencé def liggéey boobu parce que métier pilote du métier bu yomb métier buy demander beaucoup de sacrifice la métier buy demander du courage la d'abnégation métier buy xam ne day laaj également nga bëgg sa liggéey parce que loolu valeur yooyu la Saint-Exupéry bëggoon a prôné ci roman bi dafa bëgg a montrer ne nit culture du travail bëgg a wane la foi à l'action wane l'abnégation le dévouement à son travail wane na que ñun dañoo nekk ci àdduna bi pour apporter notre pierre à la construction de l'édifice wane na que ñun aussi dañoo porte toog du xool les bras croisés déedéet dañoo war a agir parce que même Rivière mu koy wax ay personnages mu leen boo leen bëggee être éternel il faut ngeen poser ay actes kon àdduna bi waruñu fi nekk comme ay spectateurs dañ fi war a nekk ay acteurs pour ñoo toog les événements agir sur nous c'est nous qui devons agir sur les événements parce que période de l'entre-deux-guerres période boo xam ne la période de réflexion la sur la condition de l'homme ñun xalaatkat yi ak bindkat yi yëpp dañ doon réfléchir si lan mooy tolluwaay nit tolluwaay doomu aadama parce que doomu aadama ku am solo doomu aadama du caaxaan moo tax ñoom ñëpp vraiment dañoo réfléchir sur la condition de l'homme d'ailleurs am na benn bindkat bu rëy bu ñu André Malraux moom bind na roman bu tudd la condition humaine ñoom ñëpp wax nañ si ñoom Jean-Paul Sartre ñoom Albert Camus ñëpp daal époque boobu auteurs yi mag yëpp wax nañ si donc Antoine de Saint-Exupéry si cadre boobu la dugg parce que bëgguloon également ñoom ak comme ñeneen ñi bund xataal doomu aadama ba néewal dund doomu aadama am na solo boo xam ne dundam dafa war a ñëw moom moo tax ñoom mënuñ comprendre que ay guerre ay intérêt égoïste ay intérêt matériel ay différences religieuses ay différences ethniques ay différences religieuses ay différences tax que intolérance am si àddina bi ñoom nanguñ loolu luñ bëgg kay mooy humanisme luñ bëgg mooy solidarité luñ bëgg mooy jàmm mooy àddina bi ñëpp nekk benn que ñëpp di puiser comme le disait Jung dans un même réservoir que mu bañ am différence bu weesoo delloo njukkal bu muy delloo njukkal pilote yi combat boobu nag la Saint-Exupéry doon woote et puis ñuy fexe que liggéey di nekk au centre de tout que ñuy fexe di dund pour non pas pour nous mais que ñuy dund pour les autres. parce que comme André Gide ni mu ko waxee ci préface bi vrai bonheur du nekk sama soxna wala nekk du jouir des plaisirs précaires et éphémères de la vie déedéet vrai bonheur mooy nga teg acte boo xam ne àddina bi ñëpp a siy jëriñu pour Antoine de Saint-Exupéry loolu moom mooy doon sens à la vie d'une personne loolu moo ko tax a jóg ci biir roman. file nag la ñu yemandeeg yéen na ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam dig daje beneen yoon. incha allah. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar baax a baax soxna Mariama xibaar yi bitim réew na des ci doole nag ci réew bu Côte d'Ivoire wax ci nag mbir mi yéen boo xamante jot nañ ko nemmeeku nag ndaxte nag lu tolloog téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent ci réfugiés yoo xamante man ay daw làq yoo xamante ne ay burkinabé la ñu nekkoon nag ci frontière bu réew bu Côte d'Ivoire jamono toll lañ leen a dàq nag ñu jógee fa li ni mel nag doon na loo xamante ni nag lu ñu nemmeeku la ci waxtu buñ toll ginnaaw bi nga xam jotoon nañ nemmeeku nag ci atum 2021 luy tolloog juróom-benn fukki junni ay burkinabé yoo xamante ni nag jotoon nañ daw làqatu ji nag foofu ci réew bu Côte d'Ivoire ci jamono ji nga xamante ni nag ñu ngi nemmeekoon ay lënc wala sax ay fitna yu métti foofu ci réew Burkina Faso waxtu bi ñu toll nag mën a jàpp ni nag ay toog waxtaan nag war na mën a am ngir kat ñi mën a indiwaat saafara ci diggante réew bu Côte d'Ivoire ak réew Burkina Faso rawatina nag lim bu takku bi nga xamante ni nag fas nañ leen delloo foofu ci réew Burkina Faso. xabaar yi bitim réew. ci réew Burkina Faso boobu sax la ñuy des nag wax ci cong bu métti bi nga xam jot nañ ko nemmeeku nag foofu ci Djibo di benn gox boo xamante ni nag mu ngi nekk foofu ci réew Burkina Faso ginnaaw bi nga xam woy Samba Boy nag jot nañ def mbir yi ni mel nag ñu joxoon baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di way terroriste yi ñu nemmeeku nag foofu ci réew Burkina Faso moom fitna yi moo dafay bëri lool ci noonu jot nañ nemmeeku nag yéen ci ay jumtukaay maanaam infrastructure yoo xamante ni nag bëri na yoo xamante yàq nañ ko fa bu ci mel nag bureau bi nga xamante ni moo ñeel lii di Médecins sans frontières wante tamit yenn ci ay jumtukaay yoo xamante ni nag yu ci mel ay bërëb fajukaay ak yenn dëkkuwaay kuréel yoo xamante ni xeex ak yelleefu doomu aadama yi nekk foofu ci réew bu Côte d'Ivoire xibaar yi mel na ñu ngi ko am nag ginnaaw communiqué bi nga xam ne jot nañ ko fësal ci jumtukaay xaral yees bi lee di X wante tamit si njàppandaloo ñi nga xam ne ñoo yor wàllum communication bi nekk foofu ci réew Burkina Faso. xabaar yi bitim réew. dem ca Algérie wax ci li nga xam mooy waajtaayu élection présidentielle yi nga xamante ne jàpp nañ ko nag juróom-ñaari fan ci weeru sàttumbar bi ñu fas yéene dëdmal ci réew bu Algérie nag ginnaaw bi nga xamante ni nag jot nañ annonce yi lii di
wàllum dépôt candidature yi jot nañu nemmeeku nag lim bu takk boo xamante ni jot nañu déposé li nga xam moo di seeni candidature ñeen li nga xam moo di élection présidentielle yi seen lim nag takku na lool wante waxtu mi toll nag ki nga xam moo di président sortant bi di Abdelmajid Tebboune moom mi ne nag ay atam toll ci juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñett moom mi ne nag déposé na candidature am ngir kat bokk ci élection présidentielle yi nga xam ne fas nañ ko amal nag juróom-ñaari fan ci weeru sàttumbar bi ñu fas yéene dëdmal lépp mënees na wax nag jamono bi ñu toll nag moom mi le mooy candidat bi nga xamante ni moo doon favori bëgg nag amal li nga xamante ni moo di ñaareelu mandat am ngir kat éggale mébét bi nga xamante ni amal na ko foofu ci réew bu Algérie. xabaar yi bitim réew. jeexale xibaar yi bitim réew nag ci réew bu Russie wax ci benn taskati xibaar américain boo xamante ni wuyee turu Evan Gershkovich moom mi ne nag dañ ko condamné li tolloo ko fukki at ak juróom-benn yoo xamante ni daf ko fas yéene tëdd kasu leen nag waral ko dudul nag ginnaaw bi nga xam jot na fësal yéen ci ay xibaar yoo xamante ni nag dafa ñeel li nga xam moo di doxalinu réew bu Russie ñu mënees ko jàpp na wàllu espionnage te tribunal ba nekk foofu ci Russie jot nañ ko condamné nag lu tolloo fukki at ak juróom-benn yoo xamante ni fas yéene ko tëdd kasu ci fàttali ñu ko tegal loxo nag ci weeru mars atum 2023 bi ñu génn ci ab benn reportage boo xamante ni nag fësaloon na ko foofu ci Ekaterinbourg nekk foofu ci réew bu Russie ginnaaw tuuma yi nga xamante ñu ko ndodam lii nag moo waral mu fas yéene tëdd lu tolloo fukki at ak juróom-benn yoo xamante ni fas yéene ko def ca kaso ba nekk foofu ci réew bu Russie. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama fi la yem ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jàngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak xeexoo bi suba ca arène nationale di combat bi war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine revanche la wala confirmation dina leer suba ca arène nationale li ñu ci mën a nag rek ngeen jàpp ni kii di Baye Ndiaye di promoteur bi moom nag nee na ku daan ci combat bi dina am salaire yu juróom benn weer kii daanu dina am dinañ ko fay moom lu toll ci téeméeru junni ci diirug juróom benn weer ba muy am beneen combat. léegi dañu woon ku ko jël di nga am salaire dinañ la fay ba keroog ngay am combat léegi bi ñu waxtaanee ci biir Aziz ne loolu suñ ko defee tey nduru sax da ngay chantage mbër mi wala dara parce que mën nga ne damay fay nit ki salaire nga fay ko benn yoon mu ne ngay xaar ba moom combat wala beneen promoteur ko mu ne non dañuy arrêté loolu yëpp léegi dañuy jël décision dinañ ko fay pendant 6 mois fii ak 6 mois mbër mu nekk mën nga fay am combat ki daanu it dina am salaire 500 000 pendant 6 mois ki daanu beneen bi ci topp parrain bi ñu ko tuddee muy grand serigne de Dakar Pape Ibrahima Diagne Bachirou moom it nee na dina may ñaari mbër yi ku nekk benn terrain trophée empereur bi ku ko jël wax naa yi ci dem yëpp ki daanu moom dina am 500 000 chaque weer am terrain ñu daal di waxtaane li nga xamante ni moom mooy FIFA ak ñaar fukki entraîneur yi nga xamante ni dañoo bokk ci ñi bénéficier wu ci programme bu nga xamante ni daf ko jagleel wàllum coaching développement ki nga xamante ni nag moom mooy Aliou Cissé ak Serigne Saliou Dia ñoom nag ci séminaire bi ni mel seen i kàddu la ñuy teewlu. fépp fu ñu nekk en réalité ci continent africain bi mën naa wax ni que FIFA mu ngi leen di jox ay outils yoo xam ne war nañ mën a en réalité entraîner seen équipe comme ni ñu ko waree loolu moo tax justement niveau sur continent africain bi niveau football bi mu nekk di augmenter mais di si sant yàlla bu baax parce que en réalité war nañ am yaakaar ñun africains yi tamit en réalité ak formation yu ñuy am que partout ci continent africain bi wala partout ci monde bi ñu war fa mën a gis tamit ay doomu africain yoo xam ne ñu xarañ nañu ñu xam liggéey bi. defe naa léegi jàngale bi c'est pas ce que le gars donne qui importe xam lu am solo ki koy recevoir c'est quoi ses besoins et besoins yooyu defe naa ci la ñuy partir encore une fois pour les développer pour les rendre meilleurs pour que ñoom s'ils sont meilleurs ils pourront rendre les joueurs meilleurs. ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéenekaay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. ahlan bikum Cheikh Oumar Anne bi fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Sall fa dugg attaqué njiitu réew mi Jomaay Fay naka noona fa attaqué njiitu jëwriñ bi Ousmane Sonko ba pare nag ëlbatiku jàpp Mimi Touré xawtut mu ray ko peuple yéenekaay ne Cheikh Oumar kay fa taxal daay gi xam lu mu leen bàyyil ca Mimi Touré la njëkkee fa ko wax na yow Mimi Touré li ngay génn ni yëpp di wax di tontu waa APR yi di défendre Jomaay ak Sonko xam nga lu tax fa nga leen di neexal fa ngaa bëgg ñu fal la présidente assemblée nationale moo waral sa coow yëpp de
sa bopp rek nga ne waaye coalition Diomaye buñ dof-dofloo ba jiital la yow tête de liste ci wote député yi di ñëw su boobaa di ngeen xam ne lépp dëgg la ndax fañ leen di mbuqi te faay wax Diomaye ak Sonko na leen Mimi Touré su bàyyee APR ñëw ci yéen xam nga lu ko waral parce que dafa bëggoon Macky Sall fal ko présidente assemblée nationale bi mu ko amutee nag ci la ñëwee ci yéen kon fa ñàkk pexe gëmut leen te moom xamoon na ne Macky du ko fal présidente assemblée nationale ba tey Cheikh Oumar Anne ëlbatiku nag ne Ousmane Sonko yow it faa lay jox sa wàll njiitu jëwri ni yow fa ngaa négocier ngir ñu toxal wote 2024 yi yaag Macky ak PDS te Diomaye ak Sonko seen projet yi ñuy wax dara ca amut fa ñuy nax sénégalais rek moo tax fi mu toll nii VAR baa ngi leen di bëgg a rey antenne yéene kaay na Cheikh Oumar Anne nag kàddu yooyu ma ngi ko yëkkati ci émission bu mu doon def ca 7TV lii yéene kaay na ko Cheikh Oumar Anne nag wax na tamit ne moom bàyyi na APR génn na fa wan na ginnaaw Macky léegi fa bëgg a def alliance mook Amadou Ba ñu ànd ci wàllu politique source a yéene kaay na ko wax na kay ay dëggam moom Cheikh Oumar Anne keneen ku wax ay dëggam mooy Cheikh Bara Ndiaye fa doon janook taskatu xibaar ni ki démb yow seetal Cheikh Bara Ndiaye xaw tuuti konoon mu ray Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum ak waa APR yi fa leen a wax seen bopp wax leen kàddu dëgg yoo xam ne kenn mënu caa teggi wirgil le verdict yéene kaay moo ñu ko xamal ay kàddoom nag fa koo tàmbalee moom Cheikh Bara Ndiaye ci def bilan immatériel li nga xam ne président Diomaye ak Ousmane Sonko defagum nañ ko ci réew mi ci téeméeri fan yi ñu ko jiite lu nekk mu ànd ci ay firnde yu leer nañ yow seetal nee na Diomaye fa def lu benn président Sénégal mës ta def mooy nekk président tekki sa ndomba tànk ci parti ba nga bokkoon musu fee xam nekk président téeméeri fan demoo France ca sa papa Macron musu koo def nekk président téeméeri fan journaliste yi nga njëkk a wax ak nekk journaliste sa réew Diomaye ko fi def téeméeri fan yu amul benn transhumance mooy ñoo xam ne fëgg leen a mbuq ci wote yi ñu daw ñëw fekki si la comme ni njaboot ak Abdoulaye Wade gi defoon dem fekki Macky ne loolu kenn def ko ci gouvernement Diomaye bi ndax soo demee poste ba ngay uti doo ko fa xam ñu ne déetawaay gouvernement bi ñu taxawal fa cee bëri ministre yoo xam ne biñ leen falee ba conseil des ministres ci leen doo di gis Sonko ak Diomaye kon fañ leen a tànn ndax seen ak xarañteef ak lañ mën waaye nekkul politique wala gañeel ma ca diiwaan moo tax ak taxaw bi ñu taxaw baykat yi ak yeneen yu bari yoo xam ne wax na ko démb la mu ñu wax nag moom lii yéene kaay mooy nguur gu bees gi ña ngay fal seen ak njaboot di leen jox ay poste te loolu bokkutoon ak li ñu waxoon sénégalais yi yow seetal jëwriñ ji di Serigne Gueye Diop moom la ñu dénk wàllu commerce fa fal doomam bu jigéen ak rakku jabaram ak gorom ca cabinet ba moom waa këram yi rek la fa dugal ci gàttal Jacques Habib Sy tamit conseiller Sonko fa fal jabaram jëwriñ ji ñu dénk wàllu bitim réew moom doomam bu jigéen moom la Diomaye fal DG waa ñii la woon wan ne gañ doon wax xanamu le quotidien yéen a kaay ne gaay kay ñu ngi dugal seen njaboot yi ci yorinu état bi Pape Ibrahima Senghor bokk ci cadre Pastef yi na leen hëy faa leen di wax dëgg gis nga appel à candidature bi ñu doon wax nii te ñu diggoon ko sénégalais yi mënta nekk fi mu toll nii Diomaye ñi ànd ak moom ak Sonko rayante bañ jël nguur gi képp koo xam ne am nga xam-xam mën nga lañ lay doyee fañ lay fal ndax xel sax dafa nanguwut yow koo xam ne fa la doon xeex bëggutoon nga jël nguur gi oo ko na ko kaay liggéey kooku fa lay yàqal waaye ñi la doon jàppale nag gëm sa projet wax dëgg yàlla ñooñu nga war a fal buñ defee nag lu jaarut yoon wala la nga leen dénk mënuñ ko nga folli leen looloy dëgg enquête yéen kaay moom fa xëy àddu ci fonds secret yi nee na kàmbugu lëndama ci nekk de réew mi yéen kaay moom fa ñoo xamal ne ñaar téeméeru sénégalais ak ñaar fañ doon dem Barça ak Barsaq ci géej gi takk dere jàpp leen am na ca juróomi jigéen ak benn xale turbine yéen kaay dëggal ko na gaay yi ña ngi leen jàppee ca waaxi Lampul ya soxna Ayda Mbodj bi ñu dénk deer ne yéen samay doom yéen ndawu Sénégal yi yéen laay waxal jël gi ngeen di jël gaal yi uti teraanga bitim réew di faatu ci géej gi jarut ko toog leen seen réew su ngeen ko gëmee liggéey ñafe mën ngeen cee génn am teraanga defar seen réew mi suqali ko si du quotidien moom fa ñoo xamal ne examen BFM bi gannaaw suba ci altine ji la ñaari fan a ci des de 199 896 candidats ñooy uti BFM ci Sénégal waaye li ñu seetlu mooy élèves yu jigéen yi ñoo ëpp élèves yu góor yi Le Soleil yéen a kaay moom fa ñoo xamal xale yu góor yi nga xam ne fa ñuy ñafe dóor waar di ko ñàkkante ca tooli xorom ya nekk diwaanu Fatick ñàkk jumtuwaay léeg-léeg sa xorom si fay andi gàllankoor seen wàllu wér-gu-yaram ñeneen ñu nar a am jafe-jafe seen wàllu wér-gu-yaram boo mooy tuut mooy commerçant ya nekk ca marché la jum bu caaroy inondation ma ngi leen di bëgg a rey ñàkkum courant ñàkkum ay toilette wanak GP yéen a kaay ne yëf ya doy na war de kenn mënta yegg ca marché ba Walf Fadjri yéen a kaay fa ñoo xamal ne njëgu luyaas gi li tax mënta wàññeeku ba léegi la ko bloqué fa xëy di ñu ko leeralal la mu leeral moom bés bi yéen a kaay mooy état bu Sénégal góorgóorlu na ci jiwu gerte geek engrais beek taxaw baykat yi waaye lu jëm nag ci semence certifiée mooy jiw bi nga xam ne tànneef lay doon mooy gën ci ndayu jiw bi moom fa manqué ndax ISRA mi nga xam ne moo war a defar semence pré-base bi moom fa xamul sax xaalis bi mu ko defaree l'observateur moom fa séq waxtaan ak Amadou Ly ab scientifique la fa xëy di wax niroo bi nga xam ne mandargay ko xamee jàngoroy sida ak ko am jàngoroy corona fañ ko niroole ak saafara sam gis moom ca corona ba informateur yéene kaay fa xëy di ñu xamal sénégalais boo xam ne police yi nekk France fañ ko tiire balu fetal mu faatu ñàkk bakkanam ca saasi yéene kaay bi ne takk deru France yi nag yàgg nañoo jëf-jëf ju mel nii ci ay sénégalais l'observateur na ko sénégalais boobu ñu fetal ba mu dee ca France Ibrahima Keita la tuddoon turbine yéene kaay fa ñoo xamal keneen ku faatu ca kasog rëbës ga fii Sénégal crise asma moo ko daanee mu fatt doxee fa faatu ndeysaan Serigne Fallou Ndaw la tudd yéene kaay bi ne Cap Manuel ñañ tëj ca kaso ga ñoom it fa ñoo xamal geraw ndax ñaawlu coono bañ nekkee ki nar a nekk ci coono dëgg nag ndax boo muytu ca kaso ga la jëm du kenn ku may mbër mi ñuy wax saalum daal fañ koo jàppaat Mohamed Dorog cocaïne bu bon bi ñuy mëq ka mu fóon libération na takk dere bi ñu ko fekkee mu yore dorog bi fa gaaw jël lenn ca dorog ba wann ko ci biiram bi pour gars yi bañ koo gis terewul jàpp nañ ko yéene kaay bi ne bii nag dugguleet de mbër mii ñuy wax saalum 2022 jàppoon nañ ko fi tamit ci dorog ba contrôle judiciaire lañ ko defoon yow de tiisuma la mbaaw
waaw sunu lamb na ko si jamono jooju nag naataango mbërëm bi ñuy wax Balla Gaye 2 ak Tapha Tine ñoom suba ci dimanche ji ci la ñuy bëree combat bu mag Balla Gaye nag fay mbuqiwaat Tapha Tine wan ko na ko maa la mën 2-0 wala boog Tapha Tine faye ko mbuqi ko Balla mbuqi woon li ci kanam rawul ay gët li rawul turbine yéen kaay ba mu wax ñu ko moo ñeenti doomu aadama yoo xam ne fa ñoo faatu ci kaw tali bi ci ay accident diggante Dialokoto ak Missira l'évidence yéen kaay moom fa ñoo xamal ne 20 millions ak ñetti sénégalais yu manqué tuuti ñoom ñoo abonné ci kërug téléphone yi maanaam ay Orange ak Tigo ak Expresso ak ñoom seen RTP moo ko wax loolu bëri nit waa sénégalais yi moom matu 20 millions ak ñett faa fàttee fay xam koo xam ne fay abonné ñeenti yoon ba juróomi yoon moo tax abonnement yi bëree noonu laas yéen kaay moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme yow seetal benn xale bu góor examen baccalauréat yi passé fa admis d'office fa am baccalauréat bees waaye ndekete yoo moom xale bu góor bi fañ koo tuumaal ne fa violé siif benn xale bu jigéen élève boo xam ne CM2 lay def yemut fa ànd ak moom ba pare mujj wan loo ko lor fa ko hëmbal ay waa ma ne kon yow ñaari bag nga am bagu jàng ak bagu siif ak wan loo lor waaye bu mujj bi de moom baaxut ndax bu fekkee yaa ko def moom fa laa nar a lor de ndax kaso yi moom ragal naa ne université amut fa de su boobaa fooy mottalee sam njàng. mbokk yi lii ñoo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu taftal la benn xibaar yi ma fegg woon ceek Basine Niang ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñuy ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yàlla ñu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokki cant ak gërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.